السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu dikata ak yeen ci nafilay wéru koor gi tay nak di guddik ñaar fukku ak ñent ci wéru koor ñu jëlé ko batay ci téré Serigne Shuaib Mbake ibnu Khadimur Rasul bi tuddu Qurratul Ayn yalla nañu ko yalla fayal ngeen gi fay Serigne Shuaib Mbake wax ne képp ku julli ci guddik ñaar fukku ak ñent ci wéru koor ku ci julli juroom benn rakka rakka bu ci nek nga jang ci fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad ñetti yoon neena kep ku def nafile gi di nga ci amé ci tuyaba da nga tabbi aljanna ta kenn du la hisab bo julle ba nopi nga def astaghfirullah temeryon subhanallah temeryon alhamdulillah temeryon allahu akbar temeryon la ilaha illallah temeryon nga teje ko sallallahu ala muhammad temeryon yobalu bes bi ñu jëme ko batay ci njangalem Serigne Touba Khadimur Rasul Serigne Touba masna am ku ñew ci mom and ak ñaari xaritam ne ko Mbake day ñi samay xarit lañu waye dañu jubo di ku lol ma bëggoon nga ñaanal leen ñu jubo Serigne bi ne ko téma leena ñaanal ñu jub ba nopi sogo jubo ne ko xana xamone adina lepp lo fi gis mu yaqku ñaar ñu jubo te jubuñ ñoko yaq ki len ko don baxé moy jaamu yalla bu bari bakkar te yaakar ci boromam njegal ak yermandem Sharif Muhammad Arasmbake yalla nañu yalla jegal te yeram ñu sutural ñu defal ñu muju go rafet ak sa'adatu darini Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.